حسبي ربي yow mi ko doon laaj moo ngi nii yow mi ko doon séntu yegsi na ak seen société àjjana Firdawsi seen jaxla jeex na tey gérant ba di Modou Dame Diop nekk fii ci route de Bakhiya bépp matériel boo soxla rek boo ñëwee fekk ko fi muy import wala export na nga bëggoon oto wala moto télévision téléphone portable climatiseur wala ventilateur te li ci gën a neex mooy bépp matériel boo jël ci moom bu la neexee na nga koy fay par tranche maanaam fay ko ci benn weer ci ñaari weer ci ñetti weer muy télé wala muy télévision ak lu mu mën ci doon neexul ba neexul ba ñuy wax lu baax fii rek la am seen société àjjana Firdawsi gérant ba di Modou Dame Diop nekk fii Touba route de Bakhiya képp ku ko bëgg a jot da ngay woote ci 77 320 67 75 77 320 67 75 waa seen société àjjana Firdawsi ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك man lu may dégg nii lii kay mooy Ndum la dem Ndum lan lay def ni yow sama nopp yi mooy ay xar yu ndaw ñoo fi nekkoon di dox yow yaa mën a fen ay xar yow xar sa noppi ay mbote yu ndaw wooy Ndum yàqu na day jur góor léegi fan la yàqu ci man fan la boy papa Kër Njaay gi waaw sooba tey maa ngi leen dégg ñuy reetaan day ree luy day ree dama leen dégg waaw yow Ndum wóor man waaw tey dama gis gént lan mooy day gis gént waaw day gis gént loo gént loo gént dama gént ma daal di saw Allah daal di saw ma xam ne tey dama mën a pause moo tax kii bu ma waaw salaamaaleykum. aleykum salaam maaleykum salaam. ça va. yaa Papa Kaw. waaw ça va. si loo nekk. sant yàlla ba. aleykum salaam. Ndum kaay mi yónni kaay. boo ma yónni. day yónni la sa yaay. sama yaay moom ci biir. dama ko moom mu ñëw. moom ci biir. day yónni léegi day wax sa yaay bi si biir. moom ci biir kay. Papa Kaw. waaw ça va. sama papa moo ma yónni woon. lim lay yónni. xaalisu. ñëwal fi. Almoori. suukaru koor bi la mu suukaru koor c'est pas près 5 jours day indil ma suukaru koor yàlla na ko yàlla fay. waaw. suukaru koor yàlla na ko yàlla fay. ginaar la ñu dogoo. ganaar la. ay fii 2000 la génne. Papa Kaw wuy ma man dama yàqamti dama am lu ma war a doon. waaw sama papa nee na wuy ma ren xaas bi dafa wàññeeku. waaw léegi nag nga jàpp. yow lii kay baax nee ko jër Kaw neen jërëjëf yàlla na ko yàlla fay. d'accord mais man Papa Kaw. waaw sa kër xamu na woon am na yeneen. yow daa waaw yow nag doo réglé nag. Papa Kaw. man naa sa baat ñappal parce que rasool la Ndum soo napp ma ñappal sama xol rek looy def ni yow kii say deer sa baay day nekk bi Ndum sow sow ma ne sow lu ma dégg muy dox lan la bari wax yow kii mooy raay Papa Kaw doy na est-ce que doo ma seet léegi yooyu noonu ma seeti la la kañ nga ko bëgg Ndum dafa nit dama yóbbaale ba kii waaw soo bëgg yaay xam ngeen ne Ndum Pape maa ngi dem sëy naa Ndum foo jëm sëy ooy Ndum yàqu na Ndum yàqu na Jinte bu ko bàyyi Ndum deer kii ray na Ndum kii indil ma 5000 day jël Ndum
mi maay par nee laa daal man dee naa ndumbi de parce que Rasulullah bu ñëwaatee ci kër gi ba ma dul ñappal sama maam léegi rek yàlla naa nekk maam xuux man yàlla naa nekk maam xuux رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان